nit doo waxee da ngay wax si sa bopp. wala si situation bi ngay dund. peut-être amaana tey jii ñoom lu tax ñu koy def man xamuma seen situation xamuma fan lañ toll. parce que aussi Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa metti comprendre nga. tey jii da ngay nekk seen kër comprendre nga war a mën a jël relève bu paa bi. comprendre nga. fukki dërëm sax mënoo ko jox sa mère. tombeeg tey jii nga gis sa mère muy jàmbat benn 100 francs yow en tant que taawu kër gi wala en tant que koo xam ne waroon na mën a yor relève kër gi. mënoo ko sax jox. bu tëla tey jii waaw kooku noonu peut-être moom situation bu muy dund moom moo ko xam. comprendre nga. te aussi lu may conseillé nag mooy bon pour man jaru ko nag. parce que damay wax sama situation quoi pour man jaru ko. comprendre nga. parce que si bon sa tekki ne comme mu ne Europe la nekk. yàlla suñu borom moo leen ñëpp. tey jii suñu borom bu ne tey jii Sénégal nga war a tekkee. munoo wax ba doo tekkee Sénégal. am na ñoo xamante dem nañ Europe am fay situation bëgg ñibbisi. te mënuñ ñibbisi. tey jii nga gis yenn booy yoo xam ne dañuy bëgg jël gaal gi pour dem Europe ba mu jaral leen yenn affaires yi. donc bon damay wax ne rek bon ñu delloo seen xel xam ne yàlla suñu borom moo yor yëpp. xam nga di ñaanal ñëpp jàmm aussi. waaw surtout.